ay lunettes yu bëree bëri ay moustiquaires imprégnés ak ay garab la ñu may askan wa yeewoo ci Ndofane loolee nag ci ay journée de consultation gratuite yi nga xamante ni ki lee di Cheikh Baye Cissé di ab kilifa diine moom moo ko fa taxawal moom mu ne lii ñu ngi koy amal ngir jàppalante ba ku ne mën a dox wàllam ci réew mi. xam nga jullit moom lu ñu yàlla digal ñoo xam nañ ko waxtu waasoo bil xaq waxtu waasoo bil sabr nañ dénkante muñ te dimbalante ci yenn faju léegi nag ñu dem ne comme ñu commencé bëri nañ def daal chaque année ñu dajale population bi xool ñi nga xamante ne am na jafe-jafe seen wàllu yaram ñu xool ni ci participer xam nga nag dimbali nañu yomb waaye participation la rek ndimbal la daal boo xamante ne ay participation ak contribution bu ñu def pour nit ñi la. jëf ji ni mel nag li askan wi doon xaar la bu nu sukkandikoo ci kàddu Amadou Ka di premier adjoint au maire bu Ndofane ak madame Awa Ndiaye Diawara muy secrétaire général bu Rich the People. lu askan wi soxla bu baax a baax la parce que santé d'abord moom mooy nit lii muy def nii nga xam ne tey jamono jii ñu toll nit ñi ay bët dañu am problème bët dañu am problème tànk donc loolu yëpp def si nekk pour la population de Ndofane wax dëgg yàlla. ñun defuñ lu dul di ko gërëm di ko sant. geste bu ñuy saluer bu baax parce que population yi li ñu gën a soxla mooy faju ak ku leen may garab tey ku fi ñëw généraliste xool na la def nga test diabète dem nga ci ophtalmo mu xool la may la lunette donc geste bu ñuy sal di ko xam ni di nguur gi moom moo mën a def lépp waral ñuy woo ñeneen ñu ñëw jàpp ci mbir mi nu mel ndax jàppalante gi gën a yaatu. waaw xam nga tam état mën a def lépp. bu nekkee nit da ngaa dëkk ci dëkk xool luy dimbale dëkk xam nga diine moo jàngale lii yëpp état yàggut état ñun waruñ koo xaar ci dara ndax ñii suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy nijaay ak suñuy bàjj na fi nekk kenn ku nekk rek loo war a mën a participer même bu ne mbirum faj rek si lu ne rek soo mën a dimbale sa rakk mu jàngi soo mën a jàppale nit ci wàllu alal soo mën a jàppale nit ci wàllu faj nit ki loo ko mën a jàppale rek nga jàppale ko ndax état dëgg-dëgg mu ngi def lu mu mën waaye am na loo xamante ne dëgg-dëgg ñu ñoo ko war a mën a mottali. population yi lii lañu soxla. tey sénégalais bu ne dafa war a jël loxoom dugal ko ci liggéeyu Sénégal parce que état mënul def lépp parce que chaque année gis nañ nit ñaa ngi yokk dëgg la am nañ garab yu bëri am nañ ay lunettes yu bëri mais tey bu gënee yokk dina gën a baax. bés bi nga xamante ni ay millions yu bëri lañ ci def ay at a ngi nii kile di doomu diiwaan bi di Cheikh Baye Cissé di ko amal ngir dimbale ñooñu jullitam Ndofane Alhassane Ba Abdoulaye Dia Walfadjri.